أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk internet Bass Thiam bu Louga seen YouTube wala seen page Facebook Bass Thiam bu Louga tey ñëwal na leen fii di kër Mor Abdoulaye Seye Lamp Njàmbur li tax ñëw fi nag mooy seen bisu mag boobu nga xam ne dañ koy def at mu jot xam na bu ñu màggalee Daaru Xudoos ba mu am semaine day ñëw màggal ko fii am si ndigal nag Serigne Mouhamadul Modou Moustapha nga xam ne moo joxoon Serigne Mor Fallou Seye pour mu ñëw màggal googu kat ñu amal ko fii si Daaru Seye ñu koy wax kër Mor Abdoulaye Seye xam naa du ma si wéet dinaa si ànd ak borom xam-xam yi ñu wax ma la mooy taarix bis bi waaye ñëw naa fi leneen ndax boo leen gisee sama ginnaaw jumaa ji nga xam ne si ndigalu Serigne Touba la woon honorable député président conseil départemental Amadou Mbéri Sylla ñëw fi am taxawaay bu rafet ba keroog ni ngeen gisee mu ñëw indi fi solaire boo xam ne am na doole pour mu taal jumaa ji waaye sonorisation boo xam ne buñ dee nodd wala lu xew si dëkk bi rek buñ ko annoncé fii dinañ ko dégg tey naa sa ànd ak du ma si wétti mi dinaa sa ànd ak vice président monsieur Badara Samb waaye tamit bëgg naa dugg si biir dëkk bi dégg ak suñu micro ñi nga xam ne lu ñu xam sëñ Mor Abdoulaye Seye ak si dëkk bi rek ñu wax ñu ko kon da ngeen ñuy topp rek bu ko defee incha allah lépp lu fi am rek ñu war leen ko seen page Facebook Bass Thiam bu Louga jaajëf as waaw mbokk yi kon ñu koy waxoon sànq rek ginnaaw bu ñu jigee si jumaa ji dugg nañ si kenn si kër njabootu sëñ Mor Fallou Seye ñu koy wax sëriñ Fallou Seye waaye ñu bëri xam gën nga xam sëriñ As xam naa wala ñu dégte suñu micro rek mu nuyoo bu ko defee ñu laaj ko kan mooy sëñ Mor Fallou Seye ak la moo waral bis bi bisimilah sëñ As nga nuyoo. maa ngi nuyoo di leen sargal di leen siyaare ci bis bi ak di ñaan yàlla def ci jàmm ci réew mi def ko foofu jullit nekk di ci jiital sëñ Muntaxa suñu kilifa moom mi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf di ñaanal jullit ñëpp jàmm ñaan yàlla jële fi mbas mu saytaane mi sëñ Mor Fallou nag tey la bisam ndax moom bëggoon na Sëriñ Tuubaa bëgg goo xam ne du bis bi mu ganee àdduna lañ koy fàttaliku moom sëñ Mor wala mu wutoon bis boo xam ne bisu boppam la waaye nag bis bii bisu sëñ Tuubaa la. bisu sëñ Tuubaa la waaw. lan moo waral bis bi. bis bi moo di sëriñ bi dafa bindoon ne sunu borom na nga def bis bi gën ci samay bis mooy bis bi may taseeg yow bis bi nga xam ne moom lay ñibbi àjjana nee na sunu borom na nga ko def muy bis bu gën ci ay bisam moom sëñ Tuubaa mag ñi nag bëgg giñ bëggoon sëriñ bi ak fonk guñ ko fonkoon ak doyloo guñ ko doyloo moo tax ñu màggal bis boobu tàmbalee ko sëñ Modou Moustapha taawam bu baax ba ak sëñ Fallou rakkam ja sëñ Baara seen rakk ja ak sëñ Bachirou ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp sëñ Modou Moustapha xamal leen ne leen bis bii kat xam naa ci loo xam ne lu mat a fonk la sëñ Moussa Ka dafay wax ne sëñ Touba sëñ Modou Moustapha da ko woo ba mu ñëw mu ne ko taarixal ba bis bu may fàttali ku sama baay ba sama waajur wu tedd ba ndegam sëriñ bi dafa waxoon ne wàccal afdala ayaami yow ma alxaaka suñ borom defal gën ji bis ci samay bis bi may tase yow kon bis bi moom gënal sëñ Touba ci bis yëpp ndax bis yi bokkut ak bisu màggal ak Touba muy safar waaw boobu moom dafa génnoon liggéey li boromam bis bii nag day bis bi nga xam ne moom dafa liggéeyal borom ba noppi nag war a dugg àjjana maanaam war a taseeg ak fayam bee moom dafa liggéey woon dafa ñaan suñu borom lem liggéey te ba muy liggéey moom dafa yaakaar ne rek bu liggéeyee dana dem ba liggéey bi réussir mu am la mu bëgg ñëw waaye nag bii moom dafa am la mu bëgg ba noppi nag ba nga xam ne wóor na ne jaamukati yàlla yi moo ci jiitu tàggkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu mu ñaan suñu borom nag ne ko nag defal bis bi gën ci bis yi muy bi may tase yow bis bi may tase yow mooy bis bi gën ci bis yi muy gën bi sama bis sëñ Modou Moussa nag sëñ Touba déey ko ci loo xam ne màggaayu bis bi rëy na mu déey ko sëñ Mor Fallou Lampum Njàmbur waaw ne ko nag
dee ko woote foofu fi njàmbur mboolem yow mag nga na nga àndoon ak sunu waajur ba mboolem ku dëkk njàmbur mu ñëw fa kon loolu mooy li nga xam ne mooy waral bis bi moom amul woon bisu boobu moom sëñ Mor moom bis bii la amoon bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmo ñaari bis yooyu la amoon waaye amul woon bis bu mu wutal boppam nga xam ne comme bis bu mu gànnee àdduna wala bis bu mu desee lii wala bis tasee lii déedéet lii sëñ Modou Moussa xamal na ko sëñ Touba déey leen ko lële mooy gàmmo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li sëñ Touba wax ci màggal gàmmo ci fanaanee gàmmo ni muy fare say bakkaar ni muy aare sa njaboot loolu kon moo waral bis bi moom ñaari bis la daan woote fii fi njàmbur bii mooy bis bi sëñ Touba demee àjjana muy bis yu gën ci bis yi sëñ Touba yi taseeg boromam xam nga boo liggéeylee sa kilifa ku toll ne yàlla jëmm di toll ne yàlla ak lam la dig te alxuraan nee na falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun suñ bakkan bu ne de bu xamoon lañ ko dig ci mbégte ak la mu war a tasee ci mbégte waxuma jëmm ji toll ne Serigne Touba jëmm ji Serigne Touba wóor na ne tàggkat yoon moo ci jiitu jaamukati yàlla yi moo ci jiitu lislaam tam moo ci jiitu ndax koo xam ne buñ doon séddale da ngay wax ne man buñ doon séddale day wax ne moom buñ doon séddale danaa jël yàlla jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël gaa yu baax yi alxuraan moom da ko koo may suñu boom da koo may waccal bi jaayil muntaxa xayaati riaayatil quraani sil ayaati suñu borom defal sama dund lépp mooy ma nga xam ne man maay sàmm alxuraan dégg nga waccal bi jaayil muntaxa xayaati basaratal xadiisi wal ayaati defal sama dund gi yëpp di mbégteem xadiis ak ay alxuraan yi kon sëriñ bi dafa ndar képp lu baax léegi nag ku toll ne yàlla ni mu toll bis bi ngay taseeg moom ak liggéey bu toll ne li sëñ Touba liggéey nga xam ne boo doon xool dañuy tegginu waaye sëñ Touba ab liggéeyam lusuloon ab yonent ndax am na yonent yoo xam ne tasee nag seeni noonu ñu rey leen waxat la mu anbiya bi xayri xaqin yooyu yëpp am na yonent yoo xam ne seeni noonu ñoo leen fexeel ba rey leen sëñ ba doon wax nag ne siggi leen seen sëriñ bi moom déggagun ko noonu benn taal mos a dégg ñu ne siggil sa sëriñ ba sëñ Touba comme daal li ma déggee bis bi mooy sëñ Mor Moustapha moo si joxoon sëñ Mor Fallou ndigal pour ñu koy màggal waaw ñoom dañ ko daan àndandoo màggal di ko màggale Touba 1927 bi sëñ bi làqoo waaw sëñ Modou Moussa wax sëñ Moussa Ka ne ko taarixal ma bis boo xam ne du jegeek bisub gàmm ma fàttaliku ci sunu waajur ma ak samay rak ak sunuy taalibe waaw léegi na ñu tàmbali ko màggal sëñ moo daan ko wuy ji ak mbooloom kilifa la daan ko wuy ji sëñ Modou Sa xamal ne ko nun sunu waajur wa nga àndaloon sëñ Touba lan àndaloon ñoom léegi nag jëm nga ci mag woote ko foofu njàmbur loolu waral bis bi loolu moom moo waral bis bi xamal ko ne ko nag bis boo bii ku ci fanaan Touba sa yaram aram na safara yox ko ci ay mboot yu bare bari te sëñ Touba leen ko waxoon kon sëriñ Mor moom ñaari bis la am bis bi ak gàmm léegi sëñ Mor fu ma bëggoon a xam taxawaayam si kër Seexul Xadiim ndax moom seex la woon sëñ Touba seexal na ko soo ko mën a résumé jaar bi mu jaaree sëñ Touba ak nekk bi mu nekkoon sëñ Touba waaw sëñ Mor de moom gënees na koo xam des na ko wooyee Mamar Sey des na ko wooyee Mor Fallou Sey des na ko wooyee Lampum Njàmbur moom sëñ Touba toog ci gànnaar ne ko waaye yaay Lampum Njàmbur moom loolu moo waral Lampum Njàmbur daa fekk moom sëñ Touba gànnaar moom te ñu doon tontu naar yi ci la bokk mook sëñ Matar Bintaloo ak sëñ Mat Jaw Paxa ñoom ñooy yoonu murit maanaam yoonu murit bi sëñ bi ñëwee Mbàkke Kajoor ñoom bi ñu ko yëgee ci ndimbalal yàlla ak taw fii xam lañ dem Mbàkke Kajoor fekk ko fa avant dukki géej gi ñi ñooy yoonu murit biñ ko fa fekkee ku masaan ñëw ci sëriñ bi bu sa waajur dikkee di la jël si sëñ bi da lay delloo ne la demal ànd ak sa waajur ndax wa wilaal dañ istaanan maanaam waajur alxuraan yemalewu ko ak dara suñu borom yemalewu rek àqi waajur dara waaye sëñ Mor mi moom
bi waajuram dikkee ne da koy jël si sëñ Tuubaa la na ko bàyyi ko fi mu ne ko dama ko fi bàyyi sama doom la mu ne ko du sa doom sama doom la doom nag ñaar doom am doomi xol ak doomi geño doomi xol mooy doom ji nga xam ne wala doomi geño mooy doom ji nga xam ne da nga koo jur ci sa geño suñuy nopp doom yi nga xam ne mooy doomi xol nag mooy doom joxaa da nga koo yar def ci moom saw melokaan def ci moom sa jikko def ci moom sa lépp sa alxuraan ndax sëriñ bi kat ku mu yar ku ne te nga déggaloon ko jamono yee jukkoy sëriñ bi da nga yor melokaanu sëñ bi ba sëñ Mor moom mbind sax bañ na ko mook sëñ Tuubaa ko nuróole ay woy sax mook sëriñ bee ko nuróole dégg nga ndax yar gi mu ko yar ndax sëñ bi daa wax ne daawuñu wax ne ku la jur ka wax ne ku la yar bi waajarum dikkee nag ne ko dama ko jël sëñ bi ne ko bàyyi ko fi du sa doom sama doom la Mor Sane Sarate mi waajuram ne ko nag man kat nun danoo bokk ci askan woo xam ne xam-xam lañ doyloo ñun xam-xam lañ xam doomi soxna yi bu njëkk xam-xam rek lañ xamoon te xam-xam baax na lool dana tax nit ki gindeeku mën a jaamu yàlla ndax bu ngeen xamul yàlla mu ne leen ko jaamu loolu xadiis xudsi la léegi mu ne ko ñun sunu askan wi nu bokk sama baay dafa mën a jàng muy Mor Abdoulaye Seye mais nekk ca guy ga kooku jot naa jàngal sëñ Mor Anta Sali naa jàngal ay mag ñu bare wax ne Mor Abdoulaye Seye moom jëm am na jamono yoo xam ne mooy xut bu samaanu jamono alxuraan la doon jàngale sëñ Mor nee na Salma Chité la woon ku bari woon xam-xam ku ragaloon yàlla la ne ko nag sama baay dafa mën a jàng waaye man damaa mënta jàng te léegi nag damaa bëggoon li nga xam ne moom moo ma raw ci njàng mii sama doom ji ma def ko ci sëriñ bi ne ko nag boo fi bàyyee moom mii boo ko fi bàyyee sa doom ji naa def ci moom njàng wa def ci moom la newoon ci sa baay bi nga xam ne xut bu samaan la woon ba def ci lu ca nekkul dégg nga mu doo ko fay bàyyi nag ne sëñ bi sax da ko jëkk woon ay téere ne ko yow ne ko xoolal téere yi mu xool ndax ku jëm ci yoonu yàlla daa nañ yàq sa der bu njëkk sëñ bi daa nañ yàq derem naan du jàngale daara ju amul daa waaye bu ko wanee téere yu bari yi nag yu tegaloo bari mbindum loxo mu rafet la ne ah Mbàkke kay man sama xel dal na ndax ñi doon wax dañuy nar rek waaye fekkoon naruñu téere yi du fi ne tey bu du woon bisub màggal waaw la nekk fee jëy téere fees na camion borom xam-xam fu mu néew téere du fa ne mu doog ne ko kon léegi dama ko fi wàcci waaw bi mu ko fi wàccee moom sëriñ bi ne leen kaay leen yéen ñi ne fi man nga xam ne tàmbali woon ngeen jàng ba xaw a sori am na daara ju ñuy wax daaray sëñ cumbuleen am na téere yoo xam ne dañuy wax téere cumbuleen waaw sëñ cumbuleen buso sëñ astaxfirullah sëñ cumbuleen silla sëñ Moor ma Yaasin Silla ca Mbakol moom moo doon borom daara ja waaye nag dafa amoon barkeb jàngale mu ne nag leen dem leen ca daara ja bu ngeen demee ngeen topp fa li ngeen jot a jàng te xalamu fa doom ba jëlaale ca barkeb daara jooje dëkk bii looloo ngi fi ndax fii barkeel na barke goo xam ne ku fi jaar ñaare boo amul xam-xam dam da nga am barke ndax kilifa yu bari jaar na fi ci yoonu murit waa kër sëñ Baara waa kër sëñ maam Thierno dinaa ñëw foofu waaw boo da nga fi ñëw damaa bëgg a bi sëñ bi demee ci tukki géej gi waaw sëñ Mor Fallou Seye moom daa continuer nekk fa wala lu mu defoon léegi dégg ma yegg si léegi bi nga xamee ne sëñ Mor ñoom dem nañ foofa waaw ak lenn ci mag ñi ku mel ne sëñ Maxtaar Bintulo sëñ Samba Astou Diop sëñ Amsatu Jaxate jamono yi ma nga fi sëñ Masamba ak ñeneen ñoo xam ne ci mag ñi booba ñu ngi ci sëriñ bi waaw biñ nekkee sëriñ bi bu leen yebalee ci cumb leen bañ fa tàggee tu ab diir fa lañ déggee ne sëriñ bi am na ay sàmba booy yu ko jàpp yóbbu ko ci géej gi muy tubaab yi waaw ñoom ñu daal di jaaxle biñ déggee xabaar bi dañoo jaaxle ne waaw nun nu ñuy def moom nag da doon ab ajoor ne noppi rek ne ceel bañ warantee ba noppi nag wax a wax ba pare ne ko nag yow luy sa xalaat mu ne ah man de lii sama xalaat nit de ba àndoon ak moom waaw ngeen dem ba ci àll musumi ba ma wàcc fa ndax boo toogee fu mbubb ma yàggam du ko jël si teenoo delluwaat fan gisi woon sëriñ bi te Cheikh Ibra Faty ba xam léegi lu ñuy xam ci sëriñ bi biñ ñëwee ci Cheikh Ibra Faty fekk fi bàyyi fi ay leetar bi fi sëriñ bi bàyyi dane Ibra Faty Cerno
sëñ Mor Fallo moom mu dénk naa la ko sama doom la jàng dong laa xam ci laa bëgg ci moom laa liggéey ak baayam waajuroo ci boobu te damay fay ab bor boo xam ne Mor Abdoulaye Seye mii maamam da koo lebaloon sunu waajuroo maam Mor Anta Sali daal ne ko nag ñi ngi nii sëñ Modou Moustapha ngi nii sëñ Fallo ngi nii ak sëñ Mor Fallo mii ak sëñ Matar ak ñooñ ñëpp bu ñu xiif bu ñu jooy bu ñu bari jooy bu ñu buun waaye jàng rek laa leen def loo nag boobu mi ngi leen di waajal xam ne am na ci làmp yu war a génn ci moom ci maam Thierno ñu war a jàng ndax sëriñ bee jàngal maam Thierno ba mu noppee nag la nga xam ne nag mooy yanub yoonu murit muy war a jàngale te li muy wut gën a gaaw loola mu dénk njaboot gi maam Thierno teel ko njaboot gi moom dégg nga yéen daara ji mu dénk ko ku mel ne sëñ Massamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ndaam Abdourahmane loo leen ci njaboot gu jigéen gi ak ñeneen ku ne mu dénk la ay donga ñii mu dénk leen maam Thierno ñii nag moom ñoom la dénkoon maam Thierno léegi nag moom fa la nekkoon di jàng ba lim am ci xam-xam bi sëriñ mi ñibbisee ci géej gi maam Thierno doo jàpp loxo ba ñëw mën a ko kii de lu ma xam-xamal naa ko yaa ma jàngal yaa fi raw yaa ma jàngal ma itam jàngal naa ko bu nga xam ne lu ma xam-xamal naa ko sëñ bi woo leen gànnaar waaw ñu fekk sëñ bi gànnaar moo ak sëñ Matar Bintaloo ne ko sëñ bi dafa bind bataaxel maam Thierno ne ko naar yi nga xam ne ñu ngi ñëw fi man seen ñëw ci man ëpp na te ñu ngi bëgg a dox li nga xam ne gàllankoor li may def sëriñ bi li mu daan def mooy werd wéetal yàlla jàng alxuraan tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam téere ay téere fiq wala naafila guddi naar yi nag buñ dee ñëw ci sëriñ bi comme mbooloo mi toog fii bu ma bëggoon a jàng alxuraan du ma ko man ndax mënuma boole jàng alxuraan ak recevoir ay gan wala jàng ko wala wird léegi nag na ko yewalal ma foofu fare yi fi ne yaari fare yoo xam ne dañu ñëw di ma tontul naar yi fii booba naar yi ñëw ci sëriñ bi ay boromi xam-xam lañ ñu fees la waaye booba ñeetam sëñ bi waajal na leen ndax xamoon na ne dana dem gànnaar te boobaa naar yi koy fekk si dana am ñu ko tontul naar yi daal di sëñ maam Thierno bi mu jotee lettre bi daal di leen di woo ne leen dem leen fekk ku baax gànnaar buñ dikkee ba nuyu ko ba mu dalal leen ba noppi ne leen sallaaw li tax ma woo leen ma woolu leen wala may bind maam Thierno bataaxel pour mu fir ngeen ñëw naar yi dañ maa bëgg a wedam loo ma bëggoon nag man ne ci biir ngeen nekkal ma ci bitti bépp naar boo xam ne ñëw na bu laajee ngeen tontu ko bu ngeen xamul ngeen fëgg ma dégg nga waaw daan na gees sëñ Mor Fallo na ko yow de doog ak waaw yow doog ak ndax sëñ Mor bari woon na xam-xam lool xam naa ñëpp xam-xam ci yoonu murid la ci la bokk ndax téere bee ma bind ci moom de bari na lu ca nekk de lu ci ne ay woyam ak bari na itam loo gis ci téere yi muy dox mu digganteem ak sëriñ bi la woon waaye nag yoon mi itam am na ci ay bindkat yoo xam ne ñi sotti waa téere yi dañoo xaw a def li ñuy wax taasub maanaam farfarloo intégralité xawma intégriste lañ def ndax nit ki itam bu defee lu baax bu doon sam noona itam na nga ko wax dégg nga te yoonu murit du yoon boo xam dañuy farfarloo ndax magi sëriñ bi moom kenn mënu leen a bàyyi ginnaaw magi sëriñ bi ñoo saaba yonent bi ñoo bokk wàccuwaay ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo doon dimbali yonent bi ba lislaam taxaw mag ñi nga xam ne ñoo doon wettali sëriñ bi daan ko bindal ay kaamil mag ñi nga xam ne sëñ bi ñoom dong la sëñ bi gisoon te wét ndax gisut keneen nit mën naa am lu baax te lu gis ay mbokkam wala lépp ci mbokkam du leen gis ñam gisoon nag ñu jàppale ko te yàlla rek tax ñu bëggoon lu baax bàyyi seeni waajur yàlla rek tax ñooñu kenn mën leen a ginnaawal ci yoonu murit kon lu ñu bind rek war ngaa wax ne diw lii moo ko bind diw lii moo ko laaj ndax fii ne jawaab bi sëñ Muntaxa doon wax ci sëñ Mor bi muy laaj sëñ Touba ci yoonu murit ni mu jaxasoo woon comme heure bii waxtu yi ni yëf yi jaxasoo ni jukkoy nit ñi doyewaar mas naa am jamono yoo xam ne ci njëriñ noonu la jaxasoo sëñ Muntaxa nee na ma mag ñi def délégation ne sëñ Mor demal laajal ñu sëñ Touba ni ko am murit saare dëgg-dëgg nu muy mel
léegi nag gis naa ci téere yoo xam ne jëmmi jawaab baa nga fa maanaam tontu laa nga fa waaye jëmmi laaj bi ak laaj ba njëkk ak li sëñ bi dañ ko daal laaj bismillaahi rahmaani rahiim ndax bismillaahi rahmaani war su ko tàmbalee ci julli farata wala war su ko tàmbalee yooyu yëpp fii duñ def ko laaj te lu ci ëpp sëñ Mor la sëñ Touba joxoon ndigal ne ko boo ma soxlaa fu ma man di nekk na nga ñëw ba ma fatoo sax nga fëgg ma ndax dana woon sëriñ bi damaa bëgg nga may ma ci sa bopp loo xam ne lu ma soxla laaj la ndax wax dëgg géej gu mel ne yow kenn mënu su koo gis sëriñ Touba géej la goo xam ne li mu yoroon ci xam-xam kenn mësu koo gis ci kenn du nit ku ñuul du nit ku weex kon ku nekk ci keppaaram bu la mayee ci boppam ci teggin ci boppam loo xam ne bu la neexee laaj ko war nga caa tànk ba fees moo sëñ Mor bari na ñoo xam ne xamuñu ko ñun ñi ne fii sax daanaka ñu ci bari xamuñu ko xam naa buñ bëggoon a tënk ak njëkkante temps bi waaw buñ bëggoon a xam tamit lan moo waral comme moom Touba nekkoon si sëñ bi lan moo ko indiwaat fii si Daaru Sëy gi waaw Daaru Sëy moom li ko fi indi waaw ginnaaw bi mu làqee ngërëmal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dafa dëkk fi moom dafa dëkkoon ci moom ñu wutul ko kër waaye nag ci njaareem bi ñu koy liiñee joxoon nañ ko këram njabootam lenn li ci kanam sëriñ bi lañ ganee àdduna moo leen tuddal boppam waaye daa mujj ne ko nag te ngaa ñëw delluwaat fële ci sa maam ju baax ja fam ne woon nga dellu fa boo demee di wéttali ko waaye nag boo demee bul dëkkaat ca dëkk ba na nga ber sag daaru ma fekk la fa daal di yebal sëñ Daaru Asan Njaay ne ko boo demee sëñ Mor Fallou Lamp moom mi gërëm naa ko gërëm naa la yow yaa gën a jege foofu boo demee na nga ànd ak moom nga jàppale ko ba mu defar kër ba mu sanc kër mu ñëw sanc kër gii def ko làkk dóoru ngeer sëñ Mor ki jàmm yooyu bég na ba yëkkati rakkam ju bokkal baa jox sëñ Daaru kon Daaru Njaay ak Daaru Sëy benn la te xam naa mag yi sëñ bi moom dañoo nawlante bokkut ak gone léegi yi nga xam ne kee day xeeb kële xeeb kële ku nekk sëñ ma Abdou Sëy ak daara waaw ak daara foo dugg di nga gis taalu jànkaay yi si dëkk bi déet fii moom cosaan la fi daara ji jiitu na sëñ Mor déggoo mu ne maamam da daan jàngale ku jàngal sëñ Mor Anta Sali jàngal sëñ Sàkkal jàngal Mor ma jang Fallou waajur sëñ ma Yaasin Ummi ci cosaan sëñ Moussa Ka day wax ne sëriñ moo si xaritu Bamba foog daa la Seex Bamba defar xolam ba waxtu si xari la dikk ci Bamba waxtu kibar yi la ko waar yow ma raamal daane nag fa mu bokk mësusu leen a soxlu ci alxuraan moom kenn mënuñu ci woon am na kayen bu ñu bindee woon fii ci daara yenn daara ci daara yi bañ koy tee sëñ Sall leen dënd ba mbuñu mu ne lii la cosaan la fa fii mu alxuraan def ko ci gone sax jafewut maanaam def ko ci gone sax jëfewut ndax daara yi fi ne man de sama daara ki fiy naafi la nii la toll guddut de xam naa bu ëppee meetar la bëriwut waaw kon xëy na suuf si moo barkeel waaw moo barkeel loolu moo waral dëkk bi ak daara waaw moo waral dëkk bi ak daara ndax bi sëriñ bi ñëw ci jamono fekkoon na nuy jàngale mag ñi nga xam ne ñoom njëkkoon a sañ ci kër Mor dugg jëkk ñoom dañoo nekkoon ci sax ci jàng ak jàngale léegi nag loolu mooy cosaan li waaye nag bi sëñ Mor dikkee nag sëñ bi da koo yokk moo tax dëkk bi di dëkkub jàngale alxuraan te defe naa ne mooy sunu cosaan ndax loolu la dénkoon sëñ Mor ne ko saxal ci jàng ak jàngale bi mu nekkee ci maam Thierno tam mu dénk ko maam Thierno defloo ko lul jàng rek ba mu nekkee ci sëriñ bi itam jàng rek la ko doon defloo mu yoroon na fa daara di jàngale léegi nag kilifa yi bu ci kanamee ñu mën a ñëw ci waaw léegi su ma bëggoon a xam waa kër Mor Abdoulaye Seye ak Ahlu Mbàkke seen relation lan la loolu moom relation bu yàgg la ndax jiitu na Serigne Touba Maam Mor Anta Sali jàngee na fii ñaareet waaw jàng na kokki Njaga Isa Jeey ci Masamba Anta ci yeboo sëñ Basiru nee na radiyallaahu anhu sëñ Basiru Mbàkke ci Minanu Baay Xadim nee na sunu Maam Mor Anta Sali jaar na ci wër na njàmbur moo dem boroom xam-xam bu fi newoon yor xam-xam mën a jàngale jaar na fi yow ngir sàkku xam-xam bu am na lu suñ borom di junj ci moom ci Serigne Touba feeñ Serigne bi ndax nit ku sell
nit ku du génn ci nit ku sellut am sëñ Touba dafa wax ne damaa fekk Mbàkke Mbusoo bi ñu gën a sell ci askan wi ma feeñ ci ñoom waaye jotiwuma ak ñoom dara waaye nag bala moo mën a feeñ nag day dikk ci ñu mel noonu ndax maamoon sëriñ ci jàngale rek la nekkoon jaar na fii Samba Anta Thiéba jàng fa ñëw fii jàng Kër Marut dooga dem Bamba Sall gëla jàng fa ba ni mu del siwaatee Bawol yor daaraan bi jàngale sëñ Tuubaa jàngale na ca daara jay at ba fa nekkee la taalif Masaalikul Jinaan ci fukki at ak juróom-benn mooy wax gone ne nii ni ñàkk jom xool sëñ Tuubaa bi muy jël Masaalikul Jinaan fukki at ak juróom-benn xoola maam Thierno bi ko sëñ Tuubaa di dénk yoonu murid fanweeri at bu ma la wonoon mbindi yëlee ci biir fee mbindi sëñ Tuubaa yi mbindi sëñ Moor yi mbindi sëñ Fallu ñoom ak sëñ Basiiru ak sëñ Baara ñoom ak ñooñu da ngay defee ne gone yi léegi ñoom mënuñoo bind lii ndax da ngay defee ne yow lii du mbindum loxo waaye lii machine a ko bind te jamono matériel bëriwul waaw ba matériel bëriwul jumtuwaay bëriwul ndax Maam Sali bi mu jàngee fii ba noppi dafay toog bind fi xalil ci loxo am ngir boo jàngee ci daara na nga fay def loo xam ne ku dikk ñu ne la diw mii kat at sàngam moo ko defoon nangam léegi mu bind fi xalil wàcc ko fi bi sëñ Tuubaa dikkee la ko sëñ moo delluwaat ko téere boobu kon relation Mbàkke ak Daaru Sey jiitu na sëñ Tuubaa waaw jiitu mu koy laaj benn question rek rawati njabootu Serigne Bassirou Mbacké ndax ku tudd dëkk bi sa xel dem ci Serigne Bassirou ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Modou Moustapha jox na seen waajur bis bu tedd bi mu di ko taxawal ci kër Mor Abdoulahi tey nu xeeñ ci fi Serigne Bassirou Mbacké naka la sëñ Mor Abdoulahi meloon ak Serigne Bassirou ba tax sëñ Mor Sey nga wax sëñ Mor Sey ba tey boo ñëwee fekk fii taalibe yëpp di kër sëñ Bassirou Mbacké lan moo indi sëñ Bassirou ji xam nga li indi sëñ Bassirou ji du dara lu ak mbokk sëñ Bassirou noo nga bokki kokki soxna Issa Dieye ak soxna Madou Maam Fati Madou Maam maanaam ay doom yu bàyyi la ñu jege waajuru Maam Thierno di seen bàjjan xam nga kokki damay wax ne ñu bari génnee nañ fa ci ñu baax ñi sëñ Massamba kokki ak ndaam ni ma ko waxee sëñ Sidi mi léegi ñu bëree bari fa lañ génne léegi nag loolu mbokk gu jege googu nag bi fi sëñ Mor nekkee mu ñëw fii daan fi ñëw am na sees bu nekk na la ne boo xam ne bu ma saan ñëw ci la daan toog buñ ko bu ci la néew bi lay dal waaye bu yoor-yooree ba mu tàng ñu yóbbul ko fee ca gis ga nekk fee wala Dakar ga mu toog ba mu tàng mu ñëwaat fii mu demaat ci néew bi waaw sëñ Bassirou am na wasir boo xam ne sama waajur la ko joxoon ndax doomu ndey gi ñuy doomu ndey waxuma la sëñ Touba waaye dañoo bokk bi mu fi ñëwee fekk sëñ Mor ba ne ko yow de xam naa mag nga sëñ Mor ne ko man mag laa sa waajur wala àndaloon ndax ñoom bi ñuy ànd sëñ Touba moom moo féete woon na mag sax sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha bañ nekkee ci daara yi Maam Thierno itam demoon na ba raw leen ëllëg ba nga xam ne daana leen tëralal xam-xam xam nga yoonu mu dafa bari tey luñ ci dugal loo xam ne nekku bokku ci bari luñ ci génn ak luñ ci tuutal loo xam ne loolaa rëy ndax wa saabixoona ulaa'ikal muqarrabuuna jiitu woon ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam kenn mënut a mel na ñoom mel num sëñ Tuubaa dong moom mës a ñëw ne yonent bi damaa bëgg a bokk ci ñoom mu ne ko mënoo ko ndax li tax mënoo ko mooy ñooñu seen politique gi mu ñu fas fa rek maanaam moo ëpp doole liggéey juróom fukki wàll yi kon ñooñu mënoo caa bokk sëñ bi ne ko man sama jom may na ma ko lu koy maye mu ne ko nattu yu metti rek te doo ne o doo xam ndey doo xam baay doo ndey sax ba nekkutu fi waaye doo xam baay doo xam rakk doo xam neexaayu njaboot doo nekk sam réew dégg nga kon ñooñe sëñ bi rekk ci masa bokk ba bu leen woo ñu ñëw yonent bi jiitu leen jiite leen sallallahu alayhi wa sallam ñooñee nag ñooñee maanaam sëñ bi rekk ci masa bokk kon ñi jiitu woon ci yoonu murid ñoog ña jiitu woon ci saaba yonent bi ñooyam sëriñ bi yonent bi rek la doon ci lépp saa yi ak bari kon ñooñu comme sëñ Mor bi fi sëñ Bassirou ñëwee daf ne ko sunu waajur wa nga àndaloon yow wéy nga ba noppi ndax xam nga ki ànd ak sa waajur di ko liggéeyal ba jeex bu fi say doom nekkee di mbokkam bu ko neexee jël si leen mu ne nag man sëñ Mor ne ko nag say rakka ngoog moom
loolu moo waral duñ dem sëñ Basiiru sama baay nag leen jiite ndax soxna Isa mi ko jur ak soxna nu mu tudd soxna Fatima du maam waaw mayu awa ba laa Njaga Isa waaw ñëpp xam nañ seen bokk léegi nag loolu tax moom bu ñu sëñ Basiiru na ko man samay rakk dama leen di jël mu ne ko kon say rakk nga ànd moom nit ku ne ñoom ndey ñoo lay jàppale léegi nag loolu tax ñu dem ci sëñ Basiiru loolu moo andi nag suñ relation sëñ Basiiru ne wii nag ku ne wàcc na fi moom xanaa léegi la jamono pëccoxoo ba nga xam ne kenn xamatu kuy dara ak luy dara waaye kër Modou moom mooy cosaanal yoonu murid. léegi bu ñu bëggoon a xam ba xam sëñ Mor Fall ak njabootam def na si njaboot ak ni mu war. waaw dese na kay sëñ Moussa Seye mooy xalifa bi moom itam mi ngi Louga gi daa taxut a wér yàlla na ko yàlla wéral sëñ Saman mii sëñ Moussa itam sëñ Baaraay meññi waajuram mu jigéen di mbokkum sëñ bi toog waaw soxna Isa soxna Aminata Lo daa sax fii laa soxna Aminata Mbàkke ñu ko tuddee soxna ñu ko duppee soxna Aminata Lo waajur sëñ Baara soxna Aminata Mbàkke mooy waajuram moom mooy taaw sëñ Baara bu jigéen waaw te loolu la am na lu ko waral lu tax loola am na lu ko waral lool kon kooku moo fi ne ginnaaw bi sama baay ñoom nelawee ak sëñ Saman mii nekk borom kër ge Abdou Samad ak ku ñuy wax Muntaxa ku tudde Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku daa nekk Thiès waaw ñu ci des nag ay sët la mbokki jullit yi ak mbokk yi nga xam ne mooy dëkk yi nga xam ne ñoo fasantikoo ci kër Mor Abdoulaye Seye ñoom la ñuy fas yéene nuyu ci turu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo toog nii ndax bis bi day bis boo xam ne bii bis bu mag la bis bu rëy la bis la boo xam ne bii maanaam ki nga xam ne mooy sàkk bis yi moo ko sàkk muy Serigne Touba ndax ki nga xam ne moo fi nekk tey waral bis bi muy Serigne Mor Seye Serigne Touba ko yebal mu dellusiwaat ci dëkk bi dëkk fi gindi dëkk yi ko wër nekk làmpu njàmbur boo xam ne bii ñëpp nangu nañ samp gi ko Serigne Touba samp fii muy nekk làmpu njàmbur muy woote màggal gi réew mépp di ko fekk di ko màggal mu dëppook màggal gi nga xam ne moom lañ doon màggal bis ni ki tey di ko màggal ci Daaru Xuddoos muy ñibbisi gi nga xam ne Serigne Touba jóge na ko njaareem ñibbisi Touba nga xam ne booba mboolem mag ñi nga xam ne ñoo fasanti ko ci Serigne Touba dañuy ànd ak seen njaboot di màggal ca bis boobee nag la ko sëriñ bi xamal ne ko yow bokk nga ci ñi nga xam ne ci ñiy dundal màggal gi nga foo mën a nekk di ko fa màggal yaa ngi ci ëttub Daaru Xuddoos bii na nga koy màggale fa kër Mor Abdoulaye Seye muy benn bis ñu dëppoo ñi di ko màggal nit ñi di xaaj di dem ñuy dox ba jëmmi jamono ñu seetaat ko ne nañ jàpp bis bi nga xam ne buñ màggalee Daaru Xuddoos ba mu delsi maanaam ñu màggale ko fii kon ci xalifa ak Serigne Mbacke Seye kon ni nu ko Serigne bi waxee kon ci xalifa ak Serigne Mbacke Seye nga xam ne da daan dem Daaru Xuddoos ci màggal gi te it bëgg a fekke gi itam moom sëñ Mbacke Seye mu ne nañ ma may kon bu bis bi delsee ñu def màggal gi maanaam ñu ne ko nag nangul nañ la ko mu ne mel na ne kon foofu lañ tàmbalee maanaam di ko màggal nga xam ne kon kër Mor Abdoulaye Seye lépp ndigal la lépp ci ndigal la kon dëkk boo xam ne bii dëkk bu nangoo wéyee ndigal lañ muy kër Mor Abdoulaye Seye boo ko xoolee ci taalibe yi mi ngi ci ñoom waaye taalibe nag nu mën a mel ci sëriñam la ko jëlee ki ngay topp am na solo ki ngay topp lu am solo la ndax ki ngay topp kat fam jaar rek la lay jaare mi ngi mel ne Serigne Touba bi muy jaajji mag ñi nga xam ne ñoom la fi doon bàyyi di leen bàyyeek njabootam ci njaareem am na mag mu ne ko woon boo demee loonuy bàyyil mu leen yat sama doom yi sama jumaa ji sama xasida yi ne leen sama xasida yi ñooy samay tànk
képp ku ci jàpp te bàyyi woo ko fu ma ne nga fekk ma fa sama jumaa ji ku ci feeñ doo réer àdduna doo réer àllaaxira sama doom yi yar naa leen jàngal naa leen teg leen ci yoon siraatal mustaqim ku ànd ak ñoom doo réer àdduna doo réer àllaaxira kon loolu moo sabab bisub kër Mor Abdoulaye Seye ci ndigal lañ ko am jumaa ji itam mooy ndigal lu mag li ndax Serigne Touba bi mu yebalee sëñ Mor dane ko boo demee na nga dëkk taal jàngu ba jàngal nit ñi yar leen te tabax jumaa kon ba léegi mooy jumaay Daaru Musti mooy jumaay Njaare mooy jumaay Touba ndax gox bu nekk ka fa yàlla booleeg Serigne Touba mu tàggat ko delloo ko ca gox ba ñoom rek lañ topp kon maanaam ndeysaan kër Mor Abdoulaye Seye ngi nii dëkk la boo xam ne bii dëkkub teraanga la dëkk la boo xam ne bii maanaam lislaam rek lañ xam maanaam ñu tënku ci lislaam lañ taali daara yaa ngi fi ndongo yaa ngi fi maanaam kër goo fi dem maanaam daaraa nga fa boo demee kër sëñ Abdou Samad ndeysaan kër sëriñ Mbay Ummi Seye kër sëñ Abdou Manaan kër sëñ Fallou Seye kër Cheikh Bass ba ci kër sëriñ Fallou Seye mi nga génn ci moom taali jàngu yëpp gëndoo nañ maanaam képp ku yor sa doom te bëgg ci moom barke mbaa xam-xam bu wér andi nga ko kër Mor Abdoulaye Seye te bépp donga boo mas a gis mu jóge kër Mor Abdoulaye Seye mokkal da la ñuy séenu ci moom waaye bu mokkal it dana andi loo xam ne lii moo mokkal mooyam ndax barke ba ci nekk kon dëkk. ay rahmaani rahim gannaaw bu ma santee suñu borom bu wér sant Serigne Touba Mbacke sant maam Cheikh Mbaye maa ngi ziar bu baax a baax waa dëkk bi yëpp muy dëkk kër Mor Abdoulaye Seye di dëkku diine di dëkku Cheikhul Khadim Rassoul mu joxoon ko yabaloon fi sunu maam boobu comme ni nga ko waxee léegi mu nekk aussi dëkk boo xam ne aussi dëkku taalibe murit yëpp la donc fii ñu ñëw ci commune Mbédiène comme ni nga ko waxee léegi nag conseil départemental moom mooy institution bi nga xam ne moom moo nekk yàlla moom moo def mu nekk ci bopp département bi te ki nekk ci bopp bi di l'honorable député Mbéri Sylla président du conseil départemental rôle bi ñu am ak waa dëkk bi rek mooy rôle yi ñu am ak dëkk bi yëpp mooy que ne président Mbéri daf ne woon ñun nañu jéem a fexe ba nga xam ne daal daañu jege askan bi nekk collectivité territoriale boo xam ne dañuy dem ci gox-goxaan yi gën leen a jege di xool seeni problème di xool seeni jafe-jafe di xool nan la ñu mën a def pour gën leen a taxaw loolu moom moo ñu relier vraiment ak dëkk bi li ñu relier waat ak dëkk bi nag ñu nekkaat aussi ay taalibe parce que ku nekk xam na ni président conseil départemental aussi ab Baye Fall la bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall te ku wax Serigne Touba wax Cheikh al Ibrahima Fall loolu it fekk na man mii it ñun sumay maam nekk te amoon nañu ay relation yu mag ak dëkk bi loolu moo waral tey mu yabal ma en tant que premier vice-président ma ñëw ànd saafonteeg waa dëkk bi toog waxtaan ak ñoom bokk ak ñoom bis bi xam ne bis bu tedd la di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan rek mu nekk lu nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin. waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax Bassirou Mbow la kër Mor Abdoulaye Seye nekk njiitul association ànd suqali kër Mor Abdoulaye. mën la ko andil ndax yoon boo xam ne si bu jógee Louga jaar Sagata commune bi mu njëkk a traversé mooy Ngidi la bu fa jógee mi ngi traversé commune bu ñu naan Mbédiène bu fa jógee mi ngi traversé commune bu ñu naan Keneen Ndiob jaar Mbacke Kajoor loolu yoon direct la Ndar Touba la direct bu jub kocc bu jógee Touba bu jógee Mbacke Kajoor mën naa dem ba lëkkaloo ji Cilmaxa jàpp Ngaay jàpp jëm feneen bu jógee Mbacke Kajoor mën naa lëkkaloo Daaru Marnaan jàpp Daaru Musti bu demee Sagata mën naa jóge foofu jaar Kébémer jëm Ndakaaru jëm foofu bu jógee Sagata mën naa jaar Njaañ jaar Warak jaar Kokki jëm noonu kon yoon boobu yaakaar naa ne soxlawul bari xam-xam xam ne yoon bu am solo la waaye depuis ñun ñuy xam lañ ko fi cérémonie bu ñëw danañ ko lépp presque ñoo yam parce que bu dee santé la bala nga faa dem ci yoon ngay jaar ndax tey fii toll képp koo xam ne suñu mbokk jigéen ni ko Ndeye Fatou waxee woon sànq aw mat dabu na la fa sa xel li muy njëkk a dem ci taxi waaye sa xel du dem ci ambulance mukk ñu ngi koy jaajëfale Cheikh Moustapha Diop mii nag andi loon ñu yàbbutil
ab ambulance donte na ambulance ma nga ca jafe-jafe xamuñu luy jafe-jafe ya waaye état bëgg nañ ñi mu taxaw ci ndax ay doomu dëkk buñ góorgóorloo ba indi lenn ci ab commune la nga xam ne ñoom la waroon defe naa ne problème bu mu mën a am war nañ koo mën a lijjanti bu fekkee mënuñoo lijjanti ambulance boobu ba mu dellu si waat ci loxoy seen borom nañ ñu indil ab ambulance boo xam ne ci commune bay lay nekk bu ko Kër Mor Abdoulaye soxlaa gis ko bu ko bëri jàmm soxlaa gis ko bu ko yàbb di jox soxlaa gis ko bu ko keneen soxlaa gis ko. ndax wax dëgg yàlla ñëwoon na fi ak màggal boo xam ne boobu mas am lu mu fi digg woon yem fi digg woon it andi na ko muy rajo jàkka ji ak soleel boo xam ne day leeral jàkka ji loolu it ñu ko sant di ko gërëm waaye nag di ko soññ ci mu soññal nu autorité yi pour que lii lu wax ñu mën a am dégg nañ nag ay waxam même intervention assemblée nationale dégg nañ ko ak lam ci wax ci Kër Mor rafetlu nañ ko lool waaye nag dañoo bëgg ñu gën cee taxaw ba nga xam ne liñ ci soxla daañu mën a